xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD fële di division spéciale de cybersécurité DSC tey jii dafa làmm ñu daaru daal di wuyu ji woon ak ku ñuy wax Boy Dakar ñoom ñaar ñi bañ leen convoqué tey jii ci suba ji ca DSC division spéciale de cybersécurité Manoumbe Diop ñu koy wax ci turu làmm ñu daaru daan nañ ko placé en garde à vue ngir nag ay kaddu yoo xam ne daf ko yëkkati yu tegganiwul loolu yi di ay sources yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Seneweb moom mii mi ngi bokk ci parti bi di Pastef moom mi ne dafa saaga woon ñi nga xam ni dañoo bokkoon ci marche pacifique bi nga xam ne dañ ko organiser woon collectif bi nga xam ni mooy collectif rappel à l'ordre daal koy organiser woon ginnaaw bi mu yëkkatee kàddu yooyu nag le procureur daal koy woo moom le procureur de la république nag moo daal di autosaisir kon ci boobu la mbir daal di sàkk ñu daal di koy woo kon ci division spéciale de cybersécurité moom mii di làmb ñu daaru ñu gën koo xam ci man Manoumbe Diop kon ak Boy Dakar ginnaaw ay kàddu yoo xam ni daan nañ koy yëkkati daan nañ leen di place kon li ñu wax en garde à vue mu nekk kon loo xam ni tey jii ñu bari nag daan nañ fay teewoon ku ci mel ni Abass Fall moom mii ma nga fa woon di xam ne nag daal buy topp waa APR ci saaga yi nga xam ni dañ ñu koy saaga moom mii di maire bu Dakar waaye ba tey tamit ñu baree bari ku ci mel ni Cheikh Ousseynou Laye ma nga fa woon Saa Wolof ak ay kilifa yu bare bare honorable député Cheikh Thioro Mbacké tey jii ñëwoon na di wane ak jàppaleem ci ki nga xam ne moo di làmm ñu daaru lu jiitu loolee sax defoon na ab post muy ab publication bu mu defoon ci compte Facebook am di xam leen nag daal réew mi saaga fi Ousmane Sonko moom dagan na waaye képp ku saaga Macky Sall rek dañ lay bàyyi nga daal di dem dañuy ñëw ci li nga xam ne nag daal moo di clan bi dox ci mbirum Madiambal Diagne leen di ki nga xam ne moo di soxnaam Mame Binta Dia bi ak ay doomam Mohamed ak Saliou ñoom ñi ñëpp nag daal ak maarabu bii di Mor Mbaye daan nañ leen di placer sous mandat de dépôt ngir association des malfaiteurs complicité de blanchiment des capitaux ñoom ñi nag ñu ngi leen di inculpé kon ginnaaw ab enquête bu ab rapport bu CENTIF daal di génne loolu nag di ñeel mbirum fleuve financière yu toll ci 21 milliards de francs CFA daal di nag laale ak société bii di Ellipse Project International soxna sama Madiambal Diagne daal di dirigé woon nag benn ci ab yooyu la filiale ba tey ci jamono joojee nag ñu jógee Madiambal Diagne ba tey di daanu ki nga xam ne nag moo di principal mise en cause bi daal nay daw jamono ji daal nay génn réew mi kon ginnaaw bi nga xam ne ni tere woon nañ ko sax mu daal di génn réew mi moom mi nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne daal nay daw jaar ko nag ci yoon boo xam ne ni mooy yoonu suuf bi muy Gambie daal di jaar ca Maroc ginnaaw ba mu daal di dem kon ca France boobee yëpp nag daal moom Mohamed Diagne daal nañ ko intercepté ca frontière bu Gambie ci ab moto Jakarta waaye Saliou moom daal nañ ko jàpp ci Wakaam mbir mi nag ba tey kon mën nañ wax ni mi ngi paysage politique bi nag wala sax paysage politico médiatique bi nag daal ba tey jamono ji kon daal nay am ab tournoi boo xam ne nag bu scandale la wala sax scandale familial et religieuse loolu la ko journal bi daal di bindee. Parti spécialiste la Front contre Aminata Mbengue Ndiaye blayé par la parti socialiste. La Front contre Aminata Mbengue Ndiaye blayé par le juge des référés tribunal de grande instance de Dakar daal na jeexal pour l'instant bras de fer bi nga xam ne moo amoon ci direction des partis socialistes PS ak benn faction ci boobule parti loolu nag daal cadre ya ginnaaw bi nga xam ne ab ordonnance daal di koy jox muy ordonnance rendue en référé le juge nag daal nay annulé procédure introduite par la contestataire la déclarant nulle pour nag irrégularité des fonds après avoir rejeté l'exception d'incompétence et requalifié la fin des non-recevoirs évoqués par la défense ba tey nag daal mu nekk ay cadres yoo xam ne dañuy reproché Aminata Mbengue Ndiaye ni dafa prolongé indéfiniment son intérim man daal la kon nekk bi nga xam ne joxoon nañ ko mu jiite ko boobule parti daf ko prolongé te teg ko ci yoon mu nekk nag boppu parti socialiste depuis nag Ousmane Tanor Dieng daal di génn àdduna ci atum 2019 ba tey nag ñuy réclamer convocation urgente d'un congrès maam kon ñu woote ab congrès daar waaye secrétaire général bii nag daal nga xam ne moo jiite parti par intermédiaire daal nay opposé woon ci ab assemblée élective daal di am waaye nag loolu ñu programmé woon ko ngir décembre 2025 décision judiciaire bi nag daal nay conforte donc processuellement son maintien malgré la pression croissante au sein des partis def kase Macky Sall moom mi daan nay weddi Abdourahmane Sarr daal di contre attaque invité de l'Atlantic Council l'ancien président Macky Sall daan nay wax nag daal ci mbirum li nga xam ne moo di accusation yi ñu koy jiiñ ci mbirum det kase yooyu nag daal moom mi jàpp na nag daal lu munta nekk la ngir nag ñun nag booy engagement financier yoo xam ne dañ koy jaarale ci contrôle BCEAO waaye tamit nag rek ci li nga xam moo di Cour des comptes ak bu parlement bi muy assemblée nationale
ak sax fi nga xam ne moo di FMI ab dette nag dette publique par définition ne peut pas être caché maanaam daal bor boo xam ne kon bor la bu ñu def ci turu réew mi kenn mënu ko nëbb waaye moom mi nag daal mi ngi fàttali ay emprunts contractés sous sa gouvernance ont permis de financer la terre l'électrification rurale et les grandes infrastructures man daal kon bor yi nga xam ne leb na ko mi ngi fàttali ci lañ defaree terre bi leeral ci lenn ci dëkk àll yi waaye itam def ci ay infrastructures yu mag a mag waaye nag république bu ministre bi yor économie di Abdourahmane Sarr moom mi nag daal xaaru benn yoon daal ne publier ci Facebook daal nag daal certains paiements effectués directement à l'étranger et certains décaissements omis volontairement n'apparaissaient pas dans les chiffres maanaam yenn paiement yi ñu def ci bitim réew ak yenn décaissement yi daal nekk moom ci chiffres yi loolu daal souligné moom mi nag daal mu jàpp ni dette sénégalais bi nag daal dafay nekk loo xam ni lu soutenable lay doon ginnaaw bi nga xamee ni service de la dette bi daal nay nekk toujours loo xam ni mi ngi déroulé te amul benn incident dernier mot bi nag daal dafay nekk loo xam ni kon dafay dellu ci li nga xam ne moo di FMI ginnaaw bi nga xamee ni woo nañ ci ab conseil d'administration ngir nag daal lu jëm ci wàllum données contradictoires yooyee garde à vue coup double Pape Mahawa Diouf daal nañ ko placé kon en garde à vue ginnaaw bi nga xamee nag daal moom mi Pape Mahawa Diouf daal na yëkkati woon ay kaddu jëmale ko ci ASER daal nañ ko placé en garde à vue moom ak Serigne Bada Kéman bi nga xam ni dafa yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Ousmane Sonko ñu jàpp kon ngir outrage division spéciale des services secrets DSC daal di frappé fort lundi Pape Mahawa Diouf ex-responsable de la communication de Benno Bokk Yaakaar figure de l'APR a été placé en garde à vue après son audition par les enquêteurs poursuivis pour division de fausses nouvelles et diffamation moom mi ñu ngi koy giñ nag daal ni dafa évoqué ab prétendu détournement de 37 milliards de francs CFA au sein de l'agence sénégalaise d'éducation rurale maanaam daal kon ab détournement bu toll ci 37 milliards ca ASER la wax ni daal dafay am kon ci ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi ko waxoon ca émission bu doon am ca TFM di faram fàcc tribunal hors classe de Dakar nag daal bu changement calendrier amul foofee ñoom ñooy porté boobu leen mbir ci même temps DSC daal di arrêté tiktokeur bi di Serigne Bada Kéman moom mii ñu xam ko ci Badara Sarr ginnaaw bi nga xam sax dafa nekkoon ci liberté provisoire moom influenceur bi nag daal nañ koy jàppaat ngir nag daal yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu outrageant la teg ko ci le premier ministre Ousmane Sonko daal koy giñ nag daal dafay jël ci njege dafay jàpp ñu jege Macky Sall moom mii daal nañ koy convaincre kon ginnaaw ba mu daal di nangu ne moo def yooyu leen mbir ci kanam enquêteur ñu daal di koy jàpp kon daal di koy placer en garde à vue. Vierge de la vallée de Rift, le gouverneur de Saint-Louis promet une rentrée scolaire sécurisée ginnaaw ab feebar bu doy waar bu am ca Saint-Louis bu juróom-ñett nit daal ci ñàkk seen bakkan ñaar fukki nit ak juróom-ñaar ñoom ñi yëpp feebar daal leen di dal ca Saint-Louis. Alassane Sall daal nay rassurer population bu baax a baax ci comité régional de développement boobee ñu daal koy consacré à la rentrée scolaire 2025-2026 mi ngi xam ne nag daal disposition sanitaire yi ñu war a jël yëpp dinañ ko jël ba rentrée scolaire bi nekk rentrée scolaire boo xam ni bu am solo lay doon ba xale yëpp daal di mën a dem nag jàng ji loolu yi moo nekk li nga xam ne kon le gouverneur daana koy xam ne di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo